أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أثني على من بفتح الغيب يفتيني وأرتجي من بشرى سورة تيني لو كلامي وسمتي وهو يلهمني وبالبسارة دون الكد ياتيني لو خطابي وأخناني وأكرمني وكون ولي أنساني بساتيني هب لي بحرمة لفظ لا يكون أبدا يا خير مفتن بكثف منك تفتيني كففت قبل الأسى أني بكونك لي وسق مرادي لي بالكاف والنون نجيتني اليوم من عودي إلى سلعي قد بعتها بخفي منك مكنون فجري أنا بعماء الغيب يا سمدي في القلب مني وزجني فوق مسنون يا أكرما لم يزل برا ومقتدرا يا من لو تبت من أفعال مجنون كونت لي كل خير كنت راجيه بلا حساب ولا لوم وتغنيني وجئ لي اليوم كتفا لا يفارقني والتفني مكسي بمفروج ومسنون نبهتني فلذت علما ومعرفة وجل حياتي أجرا خيرا ممنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julit yi bokki talibé yi ñi ngi nuyu ñëpp ci turu serigne hamsatu mom serigne saayu di ñaan cheikh modou muntaka mu yagg fi lool te wër jotaay bi liko waral moy ndigal li nga xamé né cheikh modou muntaka dako joxé tam jaar ji cheikh mahamoudou basir mom cheikh abdul khadir ak serigne khaban mom cheikh modou fadil aksi ci serigne hamsatu moy njangum qasida ak alquran te serigne bi wax na yit ne mu ñagge ci altine ji moy altine ji di ñew dafa bëgg ñu dajé ci pencum juma ji ngir motali fi liggey bi serigne hamsatu nak di soñi mbollem ku yëngu ci qasida yi ak no ci mëna yëngo ci taxaway yi ak yitte ji ba serigne bi am ko ni mu ko bëggé yitté yi nak ak taxaway yi bari na waye yaram mo ci gëna rañiko ben moy amal jëmmi liggéey bi ba ci top moy ñi amal jëmmi liggéey bi li leen di yewenal loolu moy waluk lu ñuy jëfëndiko ak lu ñuy naan képp ku mëna jàng ak no mëna jàngé na nga ñëw képp ku mën a indi lu ñuy jëfandikoo ak noo ko mën a indee ak lu mën a doon na nga ko indi ndax ak jaamu yàlla ka koy def ak ka tax mu mën koo def ñu bokk benn wàcc waay kon nag serigne hamsatu nee na mi ngi soññ ñëpp te it xamle ne ndigalu serigne touba moom tawfiix la liggéeyal ko nag moom ndimbalal suñu borom la ndax bëgg ko taxu koo man kon nag bu serigne bi joxee ndigal ngir ñu liggéeyal ko kon ku nekk na jàpp ne ndigal lii ak liggéey bi sa aajo ci lay fajoo ndax serigne touba noonu rek la doon doxee diggam digg moom ak yonte bi salallahu alayhi wa sallam ba yàlla defal ko li mu ko defal lépp kon noonu luñ ciy lott lott luñ ciy tuuti tuuti war nañoo jéem suñu kem kattan ngir ndigal lu jóg ñu jàpp ne suñu aajo ci lay fajoo lu ma doon ubbi rek waaye maa ngi jox serigne youssou kaddu gi bu noppee mu jox serigne Aliou Diop ñu gën a leeral assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki julit yëpp di nuyu mbokki talibé yëpp di jiital suñu kaddu ñaanal cheikh mahamoudou muntaka mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu wér ci jataay bii nga xam ne mooy jataay bu tedd te ndigal boolenu ak suñu kilifa sëñ Hamsatu Mbacke mi nga xam ne la ma sëñ mahamoudou muntaka waxoon ci moom rek laa jàpp di ko damoo bu baax mooy lu waay di def ci xaside yi moom lay dimbali ndigal li nu dajale nag murit yëpp dégg nañu cheikh mahamoudou bachir mi yor kàddug sëriñ bi mu wax ko muy ayu bis boo xam ne njàngum alquran la njàngum xaside la ci yëkkati ko ak njàngum xaside la ci di ko durus mu am fépp ci àdduna fépp fu ay murit ne kër sëñ touba ne fa jàkk ne fa ñu di ko fa dundal ayu bis muy ndigal loo xam ne nag dañ ci am xaas ak jagle boo xam ne noog suñu kilifa gii dañ ko cay am
serigne bi wax jaaré ko ci cheikh mamadou bassir né nak bisub altiné bi nga xamné buñu jéxalé liggéey bi ci dibér ji bisub altiné bobé nga xamné nak day mom lañu jëm muy wara tassé ak ñaar fukki fan ak juroom day doon bis bo xamné bisub khassida la koy def bisub khassida bobu ñuy def nak fi la koy défé ci touba ci juma ci mom serigne bi moy ñaanal dongu yépp ñaanal yoon yépp ñaanal l'islam yépp kon ci bis bobu lay am liggéey bobu nak di liggéey bu mag bo xamné dafa laaj waccay waccay wo nak dafa doon lo xamantene day bax deggin wi ñepp massé ci degg ci xamné lañ defon daw muy liggéey bobé ñu defon ci khassida yi day jëm kanam way dara du ci delu ginnaw teyit lolu ñu xamné ndam li ñu am ak tawfiix ji ñu am ginnaw bi ñu bayiko ci bis bobé ñepp tek nañ ci seen bëtt donte bañ koy def nekkon nañ ci jamono jo xamné ñakare bare won na tiss bare won na kenn xamatul won foy tek sa tank waye khassida yi fagul nañu bo lo xamantene woor nañu mënuluñ ko suñu bop ndax khassida yi tuti na lol sax ci wax lim nu mëna jëriñ waye dañ nan suñu lepp ci la né ndax nabat kitabati anisilahi wal jawalani li zawi salahi nabat kitabati la ahlil kitab anisuyufi wa rimahi la aitab nabat kitabati ladallahi aljamil anil ibadati wa anhu la tamil lolou du ngirign yu ñu mëna lim xajul ci aduna da kasirani yalla haziman yalla xajul ci aduna lu xajul ci aduna xajul ci xelum doomu adama nañu xamne dal seigne muntaha li mu ñuy defal agal ko sax di ñaan nan nañu yalla may nangam ak doye di lay doon ci ñun nañ ñaan mom mu yagg fi diko seigne am sotu mi waxe suñ ko ñaané lam bëgg mu am ko rek aajo yi nit ñi tay ak ëlëk ak ñu jëk ñi sax ak ñi xel ñew ñepp seen aajo xajna ci biir lima ci tek nak moy nun hisbu tarxi dañ ci am tawfiix jo xamantene boole nañ ñu nak ak seigne xamsato ak ñi nga xamne dañu and ak mom liggey bi ba nga xamne sañatuma sax xajale ndax garay ak falay lañu juñu boole rab ko rek lool mo sun borom def nako muy tawfiix waye dama bëgg ñu xamne serigne bi wax na ne keur seigne touba yeb nañ ko fa dundal loolu day wey ndax deg ngeen seigne mamadou bassir lam wax ci dakaru loolu namuy amé ci dakaru ci basalikul jinan non lay amé ci keur seigne touba yeb waye nak ñi nga xamne naka jek ci khassida yi dañ ci daan liggey di jappale seigne hamsatou ci liggey bobé nga xamne ku dik dang ko ci fek liggey bobé ñooñu fuñu mëna joggé nañ ñëwaat rek ñu and ko fi ci touba ndax fi liñ fi def and ko ak serigne bi dafa melni la da bok ati lati tunirul balala moy leral lepp moy sotal lepp kon lolu dal la bëggoon mu leer ñu xamne japp la laaj bo xamne juroom benn fan ci lañ koy wacc waye na mel no xamantene lañu wajjon ci ñaar fukki fan melu ni won lolu yom na ndax ku mëna jaarale gilem ci bën bënu poso lolé jaaxaluko moy cheikhul khadim la ca tege moy hizbu tarxiya ku ne xamna ne liggey biñu ci liggey lo ci ñangum yëkëti mi doonul lo xamantene dang koy xatal dinañu fexé ba baña galankor liggey biñu dundal ci kër seigne touba yi ci biir rew mi way téwut lolé bu amé ba nopi mën nañu am kurel yo xamantene dinañ mëteli yitté ci ndax daw rek am nañ fi lopp ñent téméré kurel khassida yo xamné jang nañ fi ci touba gi ta téwut amna barap yu bari yuñ ko dundalé biir touba gi itam pench mo jël wadjal nañ ko fa dundal gogé ñukoy def fep nak lolu day dimbali nit ñi ngir ñu xamné ñepp duñu xat ci juma ji waye nak dinañ ko nosé no xamantene yoon yi ñu wara bayyi ba nit mëna dugg nit dina yor teranga sax bëgg ko indi te du mëna aksi lool nak xam nañ né mbirum Seydou Touba xajut fenn waye nak dinañ wajal ay yoon yo xamantene inshallah dina yombal li wara dem donte sax nit sax mëna soxlo ñu war ko dimbali bu boba fuñu wara jaar da fay yomb muy wa sapeur wala leneen ak leneen kon ñu ngi ñaan ag ci ak jamm té lolou inshallah sax amuñu ci sax luñuy sikki sak ndax lepp serigne touba la ci mom lay tambalé ci mom lay yam kon ma ngi jéggelu ci cadeau yi ndax du daral du sama serigne sama kilifa moma jox ndigal serigne bi bolé ma ak mom bolé bo xamantene yek na ci tawfiix yek na ci yokouté té yit mbolé ñi ma andal dara hizb tarxiya biir réew mi bitim réew yégué nañ ko noné mako yégué di ñaan suñu borom yagal ko fi serigne mohamoudou bachir ñukoy sante ndax serigne bi mom la ko jaarale mu jotal ñu ndigal li waye far nañu itam fas na yene and ko ak ñun ndax day bis bo xamantene nak bëggu ñu kenn amatu murangé té lolu nak yitté la laaj ak kenn ku ci ne xamne da nga wara jaayante jere ngeen jëf wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim barke baram touba bokki mouride
ñi ngi nuyo di siar say ndokkel di yegal nuyo bi ci mbolem mbokk julit yi ñi ñu bokal rew mi ak ñi ne ci rew yi nga xamne ñoy rew julit yépp ñi ngi leen di nuyu te di leen siaré ci turu serigne amsatou mbake mum serigne shuaibou di am bekté lol di santat serigne bi bi yalla dogalé ci nun ndigalal serigne ci wa wacc jëm ci nun mon koy sante serigne bi bu baakha baakha bax mo melne li serigne mustapha wax serigne yousou wax ko doyna seuk lolou moy lan moy nun ay mourid lañu dañu jaayante ak serigne bi waye li deug tay deug moy dañu jeblu ci serigne bi jeblu lañ def aslamtu nafsi lañ waxon kon ñoo bënn suñu bakkan def ci ak boom tek ko ci loxol serigne bi ci yermandem nak mom serigne bi mo yalamal ko ban man dox yitte waye fuñu mëna nek boom gaang ci loxol serigne bi sa bu ñëgëne boom gi yënguna la war moy def li serigne muntaxa waxon moy melni gilem gilem kat bam nakoy juñju xamuñu ne mi ngi wacc nekati li la doon wax neen nañ yor melu gilem moy nango womat ndax gilem kat yalla jox nako doole suñ ko bëgge womat ci nango wut bakkan bu mëna xat waye lay nimbalam tay taw fexam moy mo woyaflu te yolamlu kon nak la señ bi doon juñju dik na tay borom nos bi soxla na nos bi señ bi wote na ndax señ bi waxon na fi ci kanam señ amsatou mbake ne yef yi bu doon ab xare yena ne ci kanam yor drapeau bi di jir non yi xare ba señ bi doon wax nak dik na tay drapeau bang ci loxol señ amsatou kon la war moy nan tak ndigi te xamne dañuy jiaat si señ bi wote na la war moy ñun ñëpp nañu wuy ci ndax kat lay amul sëriñ bi defal nañu ak jekk té sëriñ bi daana soxla ab kamil ci ñetti fan mag ñi bind ko xeyna bis na tay ji ab kamil la soxla bala jant beso ñu seddo kamil la ta ñoo julli timis jëbël nañ ko kamil bi sëriñ bi lu mësa bëgg du fanan koké moy ki mo bëggat li kon na ñëpp wacc ci dik fekk sëriñ amsatou mbake du and ak mom ci liggéey bi niko serigne yousou waxe rek hizbu tarikh yo ci ahlu khasaid lañ bok ndax ñom li senu liggey deug di senu mat moy khasside yi li ci dess lepp lañ ko tay ñambas rek waye khasside yi moy sen bir te khasside yo nak serigne muntaha neewon na lu ci way def serigne amsa da ngoy dimbele kon ni rek la mëna démé alhamdullilah rabbil alamin altena dal na ñepp julé ci juma fajar ci juma ji buñu sam la rek sappé wey bisba ngok yalla nañ ci yalla yobok jabu ñu defeko nim ko bëgge manam ci nun la déssé ci nun rek la déssé li sëriñ bi bëgg mom buñ ko défé nun liñ bëgg lepp sëriñ bi def nako sëriñ bi jekk na mom sëriñ bi jekk na nopi na ci nun la déssé ndax bokk na ci turu sëriñ Touba yi boy dal muy dal aw turam la mom sëriñ bi kon yalla nañ ci yalla yobbu wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman qatama shakara qus kalimi lak mal halawa يا من له الذكر يا بالتلاوة تنمو إليك مالكي كليتي فكري وقولي عملي ونيتي مهوت أن يقصدني مدر يا من يوجه لي المسر شكر قلبي ولساني والجسد لك بلا عدا ولا داء الحسد كفيتني مكاره الدارين مع المفاسد بخير ريني رفعت ما كتبته من رجسي وكنت لي بخير وعد منجزي سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين